waa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi nuyoo di ziar ñëpp di jiital si nuyoo bi sunu sang sunu xalifa Seydina Mouhamadul Mokhtar ibnu Seydina Mandione di jaar si moom di ziar mbooleem kilifa diine si réew mi di si jiital njaboot Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. waaw Baye Seydi Thiaw defe naa boo ma laajee mooy kan dinaa ne neex na wax waaye naqari na wax xanaa ñu jéem si rek. mën nañu ne Baye Seydi Thiaw mooy ñetteelu xalifab Seydina Limaamu di doom si Seydina Mandione ak ku ñuy wax soxna Asulaay Siis. yàlla dogal mu feeñ si jamono si atum 1914 si la gënee àdduna. yàlla def itam boobu mën naa ne baayam wala magu baayam di Seydina Issa Rouhou Laye bi ñu ko tuddee boobu mooy xalifab Seydina Limaamu bi nekkoon si jal bi. yàlla dogal mu nekk fi noonu ak moom ba 1949 bi Seydina Issa génne àdduna waajuram Seydina Mandione toog si xilaafa gi nekk ñaareelu xalifab Seydina Limaamu mu nekk si mën naa ne diggante boobu 1971 si la yàlla dogal mu war a toog si xilaafa ak maamam. waaye ba mu ne kan mooy Baye Seydi Thiaw damay wax ne mooy xalifa Baye Laye bi nga xamante ne mooy sët bi njëkk a toog si xilaafa ak Seydina Limaamu wuutu fa maamam wuutu fa ay baayam. waaye it mën nañ ne mooy sëtu Baye Laye bi nga xamante ne keroog bi wooteeb Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam amee téeméeri at sa atu gàddaay 1401 mu tombeex atum 1981 mooy ki njëkk a màggal wooteeb Seydina Limaamu boobu ci centenaire ba le 5 juin 1981. donc yàlla dogal itam mën naa ne si la yeesalewaat mission maam Limaamu boobu di it ab mujaddid boo xam te ne tey moo ubbi xarnu bu bees boobu ubbeeku ndax Baye Laye 1301 la woote si atu gàddaay téeméeri at yi tombé si Baye Seydi Thiaw mu ñëw yeesalaat mbir yi moo tax Mamadou Laye Ndir wax ko ne que moo siiwal ngërëm Limaamu ba wooteem ba dégtu na appel baa ko woon mbindeef yëpp mu gis loolu biir nañu loolu si teg na que buur yàlla la yékki jox la metteelug Limaamu Laay ni la jiiteel ma xarnu bi ba mu teer loolu biir nañu donc pour dire que moom mooy surtout Baye Laye bi nga xam ne moom moo tombé si bi wooteeb maam Baye Laye amee téeméeri at mu doon ki yàlla tànn ngir mu wuutu maamam ngir war a beesalaat message boobu maamam lancé woon si 1883 wax ne ajibu dax yallaahi yaa maxcharal insi wal jinn inni rasulullah ilaykum yéen nit ñi ak jinne yi ñëw leen ngeen wuy woote bi yàlla may ndaw li yàlla yónni si yéen. message boobu xam ne tey bi ko maam Baye Laye waxee pare bootal na ko itam ay xeeti njàngale yoo xamante ne mooy yi war a muccal jaam ñi wala boog ñooñu axiru zaman si li nga xamante ne moom mooy lëndëm ak jeng ak ñàkk maandu gi nga xamante ne dina am si axiru zaman. message yooyu yëpp xam ne tey ba am Limaamu def na ko si biir wooteem boobu ma ne si Baye Seydi Thiaw la yàlla dogal message boobu téeméeri at yi mu beesal ko bi mu ko fàttalee nit ñi jamono si 1981 boobu at ma sa topp mu amaat ndigal si maamam solaat na dàllam ànd ak ay rakkam ak mbooleem kilifay diine ji si Laayeen ànd ak ñoom dem fekkiwaat képp kuy xalifa bu mu bokkal jamono te nga wutu fa sa waajur wala sa maam fekk na la sa fa nga ne jotal si la wooteeb Seydina Limaamu ngir dog lay. Seydina Issa si jamonoom dafa jëndoon oto tudde ko lay jeex na maanaam ku fekk siwul woote bi it man dinaa taal sama oto fekk si la jotal sama message bu Baye loolu la Seydina Issa defoon. Baye Seydi Thiaw nag tey dafa sol daal la moom fekk ji xalifa yëpp ku si ne sa biir kër ak sa biir njaboot ak sa biiri taalibe daal lay xamal ne la maamam day Seydina Limaamu feeñoon na si atum gàddaay 1301 wax ne moo ma démb di Seydina Muhammad moo ma tey di Limaal Mahdi wax na la message boobu jotal la it la topp si message bi jóge fa dellu seeti keneen bi loolu yëpp matee itam ñëwaat na si Yoff yeggaliwaat mission boobu ginnaaw bi mu dekkalaatee li nga xamante ne tey moom mooy sunna sos fi maam Baye Laye bàyyi woon muy tey mariage collectif yooyu ñu def ndax maam Limaamu dafa jàngale ne xale bi bu juddoo xale bu jigéen bi bu juddoo bésu ngénteem nañu ko may borom kër ngir mu doon mariage forcé rek mais sëyub sange la boo xam te nit ki bu demee ba mu màgg bu fekkee way dencante yi ñu mayee continue nañ am cofeel ci seen diggante bu boobaa sëy bi day doon sëy du soxla ñu koy xutbawaat dañ leen di rek ku si ne leen di mën a maanaam dajale ku jigéen ki dem rejoindre le domicile conjugal. loolu nag bi ko maam Baye Laye jàngalee du ñàkk dina am koo xam te ne dafa dabu maanaam juddoowul si Laayeen ko jotul am chance ñu may ko nekkee xale dem na ba nekk mag amul soxna wala sax nit ki ñu mayoon ko mayu ndes benn xale mu mujj teqali ko mook maanaam kooku mujj génn àdduna wala ku jigéen ki it ki nga génn àdduna yooyu yëpp doon na tax ñu dem ba jamono am ay dindante ne toll nañ si war a mën a am soxna te mënuñu am soxna
Baye Seydi Thiaw nag ci tournée yooyu mu doon def ci këru diine di leen yëgal message bi ci la déclaré sunna soosu daal di organiser li ñuy woowee tey mariage collectif daal di jël dajale au préalable nit ñi nga xamante ne ay toll nañ ci sëy wala boog bëgg nañ jël soxna te amuñu ko mu dajale leen ci ay liste waxtaan ak ñi nga xamante ne ñooy waajur ñu jigéen ñi ñoo ñu bëgg ñu waxtaan ba am consensus ba mu wóor que ne lépp luy ponk li nga xamante ne mooy taxawal ab sëy feeñ na benn bi mooy cofeel gi war a dox diggante ñaar ñi beneen bi mooy ndigal li nga xamante ne waajur yi joxe nañ ko beneen bi mooy can li nga xam ne war nañ ko joxe si la nag dajalee seede yi toog ñu xutba sëy yooyu si kanamam mu ñaan yàlla ñaanal leen yàlla kon mën nañ ne mariage collectif yi itam bokk na si nga xamante ne def na ko si njëlbeenu xilaafaam waaye nag bokk na si li ëpp solo si li nga xamante ne tey booy wax kan mooy Baye Seydi Thiaw dina baax nga leeral ko mooy mën nga ne Baye Seydi Thiaw mooy sëtëb Baye Laay bi nga xamante ne ginnaaw bi mu nekkee 3e xalifa Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam mooy ki njëkk a dajale xutba yi nga xamante ne Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ak doomam ji Seydina Isa alayhi salaam def nañ ko bàyyil ñu ko fi muy héritage bi gën a mag ginnaaw alquran gi ñu fi bàyyil si jamono boobu mën nga ne ay manuscrit la woon ay feuille la woon yu nit ñi yoroon tey dara nga soxla xutba sàngam il faut nga dem ba si kër diw pour am ko ndax du woon lu ñu dajale si benn téere mu te boobu Baye Laay nee na képp ku si jot ne serait-ce que benn kaddu si sama xutba yi na nga fexe wesaare rek àdduna jot si ndax boobu xam na ne moom mooy ki yor solution yi jamono te solution yi bu ñu ko partagé wala li ñu duñ si jot mu ne kon ku si jot benn kaddu sax na nga fexe mu ñëpp da ci moo tax Baye Seydi Thiaw si jamonoom au début de son xalifa bi muy door a nekk xalifa si la génne xaalis daal di woo Alhaji Mouhamadou Sakhir ak ki nga xam te ne moo di professeur Assane Sylla yàlla na yàlla yokk seen i leer ndax ay jàmbaar lañ woon yu mag si diina ji mu woo leen ñu ñëw mu dénk leen liggéey boobu si lañ dajalee xutba yooyu yëpp si benn téere tudde ko kitaabu irshad ibadillahi ila siwa bi min xutabi Seydina Imaamillah mu dajale xutba Seydina Limaamu yëpp ak Seydina Isa ba tey ku soxla xutba Seydina Limaamu soxlaatoo tey dem ba kër Maam Ibra sam baaw pour am xutba sàngam wala nga soxla xutba mu xaddam war a dem ba ngaa xam wala feneen tey ku soxla xutba bi tey da ngay dem ut téere bi ubbi ko gis xutba yëpp a nga si loolu mën naa ne mooy ki njëkk a def comme na tey ñetteelu xalifa bu lislaam Seydina Ousmane Bun Affan yàqale woon alquran dajale lépp 114 saar yëpp si benn téere bi tey muy musxaf bi ñu jànge kon defe naa yàlla defal na ko loolu waaye it boo nekkat mooy Baye Seydi Thiaw mën nañu waxaat leneen loom den def na ko muy loom den tey ba ilaa yawmi diin foo ko nettalee rek dinañ comprendre ne Seydina Limaamu bu ñu nee moom mooy jëmmi tab di nga ko nangu ndax sëtam boobu wane na ko muy Baye Seydi Thiaw ndax keroog bi ñu waree tabax logements sociaux yooyu te président Senghor seet ci ko nekk dafa bëgg suuf yooyu xam ne suuf yi waa Laayeen la diggante Yoff ak Cambérène ñu jaay ko état du Sénégal wala ñu weccoo ko ak ñoom ngir ñu mën ko dafa def ay logements sociaux dëkkal si jaam yi keroog daf ne président Senghor sama maam waxoon nañu lii yëgaloon nañu ko bi mu wootee daf ne na ngeen yaatal sàkket yéen sama waa kër ndax bu ëllëgee mbooloo yi dañ jóge fu ne ngir ñëw fii si Dakar ñaari yëf nag mooy tax ñu ñëw fi soit dañuy ñëw ngir ñëw jébbalu si man doon samay taalibe daal di barkeelu si mission bi ma yàlla jox soit dañuy ñëw ngir rek xewlu si teraanga yàlla def si Ndakaaru daal ne tey borom pepp bi day wis na pepp bi fii si soob jant ginaar yi dinañ jóge fu ne si àdduna ngir ñëw jëfandikoo si mu ne ko kon bu fekkee dafa dem ba tey jamono exode rural am gars yi jóge si dëkki kaw yi jóge si intérieur dëkk bi biir dëkk bi ñëw si réewi taax fii si Dakar am problème fu ñu dëkk ñu war leen defal ay logements sociaux kon ku ma fekk may jël suuf naan dama koy jaay wala dama koy weccee dina waroo ak la sama maam waxoon si la yëkkatee kon lu mat 364 hectares si ay suuf daal di koy may état du Sénégal laaju leen si ñaar dërëm weccoo si ak ñoom dara laaju leen si benn avantage bu mu mën a doon daf koy yëkkati jox leen ko ngir ñu dëkkal jaam ñooñu mooy tey les Parcelles Assainies yi nga gis unité 1 ba unité 26 diggante Yoff ak Cambérène kon defe naa ne si tënk mën nañu wax ne kooku mooy Baye Seydi Thiaw waaye mën nañu wax itam ne tey boo xoolee kër gi ñu dëkk fii tey kër yi ko wër 90% kër yi ko wër yëpp mën nañ ne ay suuf la yoo xamante ne moo ko yëkkati woon itam may ko ay nit ñoo xamante ne dañu amoon ay problème mu dëkkuwaay mu yëkkati suuf yooyu daggal leen bu daan mayee kër yooyu nag daawul xool ndax kii sama taalibe la wala taalibe jàmbur la li ko intéressé la ne kese la mooy na nit ki doon ab jullit doon ku respecté ponk diine doon it ku respecté loi yi nga xam ne tegoo dëgg si dëkk bi ndax loi yi lenn kese la woon mooy dëkk bu Laayeen kenn du fa tux kenn du fa naan kenn du fa tàccu kenn du fa saaga kenn du fa tëgg sabar kenn du fa déglu musique kenn du fa sol yére yu gàtt loolu nag moom moo ko daan wattul boppam moom Baye Seydi Thiaw ndax guddi gu jot daan na wër dëkk bi di xool ñan ñooy nekk di taxawaalu si mbedd yi di def naka sudul noonu daan na def ay ronde guddi gu jot
waaye it bëccëg gi itam daan na saytu boppam dëkk bi noo xamante ne ku mu gis nga def si dëkk bi lu dul yoon si benn si ngeen maa ngi koy wax dina la ko tere bu gisee ne da nga si sax itam dina la laaj kër gi nga dëkk ñaata nga si def nga nekk nangam mun la bu si kanamee nga ñëw wala bu subaa nga ñëw boo ñëwee mu compter la nga def si alal si kër googu ne la am sa alal a ngi nii waaye suuf si du ma ko dëkk ak yow ndax liñ fiy tere kenn du ko fi def may dëkk ak moom jëlal xaalis bi nga dem jënd ji kër feneen te nga génn dëkk bi loolu nag def na ko diggante Yoff ak Cambérène gis nit par exemple Cambérène gis na fa nit comme te ne daan dóor soxnaam bokkuloon ci kuréel bi dafa dëkkoon rek si kër ci Cambérène foofu am këram di dóor soxnaam suba ak ngoon dóor yi metti bi mu koy yëgee mu woo ko tere ko bi mu ko ne gis ni kooku dafa dëgër bopp si loolu keroog woo na ko mu ñëw mu nekk ñaata nga def si kër gi mu nekk nangam mu jox ko loolu dollil ko si leneen nekk dem uti kër feneen te nga génn dëkk bi waaye du mu dëkk ak yow fii si dëkk bi kon daal yooyu mën nañ ne si tax si gàttal mooy présentation bu gàtt rek boo xam te ne mën nañ ko wax si Baye Seydi Thiaw mi nga xam te ne tey mooy ñetteelu xalifa Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam donc di tëje kaddu gi rek bayit yi nga xamante ne sëdam boobu di sunu oustaz Seydina Mandione bu soxna Sadio bu Baye Seydi Thiaw defoon na ko muy Baye Seydi Thiaw mu jaddidun li sa zaman wa sayyido la misluhu qattun yura fi